asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñu topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV yu dellu nuyu leen bu baax ziar leen dellu siwaat ci ñi bëgg a xam seen tabia wala seen étoile wala seen sarax wala yeneeni xeet yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu xam-xam moo xam dafa nekk ay xawaati wala ismullahi al azam wala yeneen xeet yu demee noonu waaye xam naa tey moom dañuy yem rek ci ñaari tur muy Omar Meng ak Fatou Gueye ñu yem ci ñaari tur yooyu incha allah xam naa Moussa Lass Faye wax boobu nga wax incha allah bu ci yegsee rek dinañ la ko leeral bu soobee yàlla waaye ñu ñëw rek ci Omar Meng ak Fatou Gueye bu ñu jëlee rek Omar Meng moom dañoo wax rek ne tabia bi mu amee dafa nekk maa yu nag soo ko waxee moom moo nekk ndox ala kulli xaal ñu xamee ko noonu maa yu moo nekk ndox mooy tabia bu ko defee étoile am nag kon nekk mustari nag waxtu yi nga xam ne moom lay taxaw wala laatu ñu ci egsi rek ñu xam ne sarax yi kon mooy soow wala xaal wala suukar wala diwlin loolu moom ay saraxam la surtout soow mu ñu suukar kon nag Omar Meng mustari ndem soob na yàlla suñu borom di étoile am dimanche dafay génn midi benn yoon boobu lay génn altine moom étoile am boobu di mustari dafay génn 9h donc bu demee mu ngi dellu siwaat 16h te mooy 4h bu dee talaata nag moom dafay génn 1h mu bàyyi ko xel bu nekkente ne nag dafa nekk àllarba dafay génn 10h bu nekkente ne nag bu demee laa bëgg a wax dafay dellu si waat 17h bu nekkee nag dafa nekk alxames 7h lay génn mustari di étoile am moom Omar Meng bu demee dafay dellu si waat 14h te mooy 2h bu dee vendredi moom nga ne ko sa étoile bi kat dafay génn 11h ci bëccëg donc bu demee mu ngi dellu si waat 18h bu dee samedi nag nga ne ko sa étoile daal yow Omar Meng mu ngi génn 8h donc bu demee dafay dellu si waat ndem soob na yàlla 15h kon loolu lu mat a xam la bu ko defee rek li ñu ko digal mooy njëlbeenu xëy na suuratu nisaa yaa ayyuhan naas taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha ba ca daaneel aaya ba raqiban ja bu ko defee daf koy bind 112 fois la koy bind bu demee ba ca maam raqiban ja dafay tàmbale maanaam ci njëlbeenu sóoraat bi ba ca raqiban ja 112 fois bu ko defee mu di ko jëfandikoo ci waxtu yi nga xam ne wax nañ ko ne moom la étoile di taxaw fa tabarakallah bu ko defee kon mu topp ci rek Fatou Gueye alhamdulillah Fatou Gueye moom étoile bi nga xam ne moom la amee dafa nekk moom tamit mustari mooy étoile am waaye nag tabia bi naar yu la kon loolu ba tey waa ji di ngay gis ne laaj bi ma doon laaj dafay mel lu dellu siwaat maanaam tabia bi naar yu la waaye étoile bi mustari la ñoo bokk kon étoile waaye bokkuñu tabia loolu mot naa bàyyi xel kon Fatou Gueye moom tabia bi naar yu la waaye nag étoile bi mustari la mu bàyyi ko xel bu ko defee kon saraxami moom Fatou Gueye ceebu yàpp la wala sondel wala mburu yooyu daal moom mooy ay saraxam mu bàyyi ko xel incha allah bu ko dee def yàlla mën na ko dimbali bu ko defee rek kon mu xam ne étoile am bi comme ni ñu ko waxee dimanche dafa taxaw midi benn yoon boobu lay génn altine nag dafay taxaw 9h donc bu demee dafay dellu si waat 16h te mooy 4h talaata nag moom te mooy mardi dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn àllarba 10h lay génn bu demee dafay dellu si waat 17h mooy 5h ci ngoon alxames nag moom dafay génn 7h bu demee dafay dellu si waat 14h vendredi mooy aljuma 11h lay génn bu demee mu ngi dellu si waat 18h
samedi nag moom dafay génn incha allah ndem sam na yàlla suñu borom dafay génn 8 heures bu demee mu ngi dellu siwaat 15 heures te mooy 3 heures kon mu bàyyi loolu xel bu baax a baax ndem som na yàlla bu ko defee rek moom Fatou Gueye ñu ne ko soo mënee bind daal wallahu yaxsimuka mina naas 744 fois bu ko defee di ko jëfandikoo yàlla mën na la dimbali yàlla mën na la dolli suutura dolli la teraanga ak jàmm ci barke alquranul karim kon jërëjëf ñu yem foofu noonu tey xam naa ba beneen yoon jégglu baax nag ci gàtt gi mu gàtt tey